أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أهل الوفاء ومن تبعهم بإيمان واستوى أي الوفاء ما بعد ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew ñëpp di leen nuyoo nuyu islaam di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am li tariqati al muridiya al cheikh Mouhamadinil Muntaqa Mbakke di laaf ci nuyoo bi ki ko fi nekkal fii ci gox bi di al cheikh Abdul Karim Mbakke ibnu al cheikh Abdul Ahad Mbakke ibnu al cheikhul Xadim radiallahu taala anhum ajmain xam naa ñuy fàttalante rek ñu ngi ko baaxoo di wax fa dakkir in nafaati zikra suñu borom moo digle ñuy fàttalante loolu kese tax ñuy wax nag waaye nekkul la neen xam naa tey tomb bi ñuy fàttalante muy jàmbaar joo xamee ne di jàmbaar yoonu murit di jàmbaar ci toolub lislaam bi nga xamee ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba ñëwoon doon ko yeesal lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu toolam boobu nag nekk tool bu yaatu boo xamee ne ay jàmbaar yu bokk ci géñoom wala ñu mbokkal géño wala ñoo xamee ne bokk nañ ak moom mbokk lislaam gi ànd ci ak moom di ko ci jàppale lañ ca man mu bokk ci jàmbaar yooyu a Cheikh Mahmoud Niang xam naa maa ngi lay bàyyiloo xel sëñ bi waxoon ne bu ñu yàq turam waaw sëñ Mahmoud Niang ndax naa ñu ci bàyyi xel sëñ bi waxoon ne bu ñu yàq turam ndax moom bi muy feeñ jamono fekk na fi sëñ bi yaakaar naa fukki weer lañ fi fekkante fukki weer kon yaakaar naa kon ay 1926 jàpp yooyu wala boog 1927 sax lañu wax ci la juddu kon fekk na fi sëñ bi te sëñ bi moo ko tudd ñi nga xamee aada yoonu murit ne képp ku juddu ci yoon wi su fi kilifa nga nekkee dañuy dem wax ko rek mu tudd mu joxe tur xëy na léegi jamono moo soppeeku waaye bu njëkk loolu moo xewoon keroog bi mu feeñee jamono dañ ko indil sëñ bi bind ci kayit bind ci Muhammad al Mahmoud wax ne bu leen yàq turam ndax xam gi xam aaday wolof ndax wolof dañoo mën a yàq tur ak tur yi ni mu jafee Muhammadul Mahmoud nga xamee ne wax nañ ne waajur wu góor waajur wu jigéen même sax mbokkam yu bari ñi ko xam lool tur woo lañ koy woowee waaye sëñ Mouhamad al Mahmoud Niang moomu mu gën a siiw sëñ Mamoul Niang maa ngi tudd bu baax ci ndigal sëñ bi ci dama ko waxee woon xam naa nekkoon koo xamee ne dañ man nag ci domaine u maanaam scientifique bi la nga taxaw daal ci li mu doon représenté ci yoonu murit ci côté boobu xam naa ci lay gën a taxawee parce que baatim bi am na solo waaye li mu doon taxaw ci côté xam-xam dafa amoon solo ndax l'islam sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee xam nañ ne suñu doon ko booleeg ay saxaaba ñoo xam ne ñoo ko doon dimbali pour l'islam mën a taxaw loolu moo tax daan na ñaan suñu borom di ko ñaan pour saxaabam yi ngi ko booleel may leen kattan ak doole ak njàmbaar ba ñu mën a jëmbat islam loolu moo waraloon keroog bi ñu demee xare Badar mu wax suñu borom ne ko sa jaam ñi fi des bis boo xoolee ba yëfi rey leen ba nga xam ne islam du taxaw maam yonent bi xam ne yàlla xam na ko waaye da koy wax rek comme ni ko sëñ Sall waxoon léegi suñu borom moom ay yëfam doo xam nu ngi koy programmé waaye nag da nga koy wax sa soxla ndax noonu la mel sëñ Mamoul Niang ni nga ko leeralee léegi rek nekkoon koo xamee ne ci yoonu murid ku ci fees la nekkoon koo xamee ne amoon taxawaay bu rëy ba sax àggoon nañ ci da nga ko woowee xaadimu al xadratul muridiya maanaam mbindaanum yoonu murit loolu daa dañ ko ko woowee
dana woowaay boobu di xaadimukum googu wax nañ ne su daan bind kilifa yi ci yoon wi loolu daan wax xaadimukum seen donga bi kon moom taxawu na taxawaayu Anas ibnu Malik ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xalifa yi mu fi fekk yépp même chose noonu la taxawee ci maanaam taxawaay loolu sax dana xaw a jafe waaye maanaam sëñ Tuubaa ni mu doon dundalee alaq bi amoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la bu amoon ak alaq ak yoonu murid kon ku am solo la koo xamee ne war nañ cee taxaw ci domaine boo xamee ne mooy domaine seen xam-xam bi mu am ak ni mu nekkoon diplomatie boo xamee ne ci yoonu murid ku amoon solo la koo xam ne waroon nañ di ko jàngale pour nit ñi mën koo xam ndax li mu amee solo ak ni mu amee xam-xam ak ni mu ci amee ak tërbiya ak yaatu loolu moom ñi ko xam dëgg-dëgg xam nañ ne sëñ bi moom ku ci amoon may la moom xam naa day baax ci taarix rek mu du ñàkk waxtaan noonu la demee ñu wax mooy kan ak fan la askanoom ci tënk rek sëñ Mouhamad al Mahmoud ñu xam ne moom daanaka boo dàq ci côté yaayam ci maamaam lay dellu boo dàq ci côté baayam it ci maamaam lay dellu kon moom daanaka léppam sëñ Tuubaa la kon ci gàttal rek léppam sëriñ bi la xam nga ne moom sëñ Mbàkke Buso moo ko dalal ca Buqaatul Mubaaraka fa lañ ko dalalee alxuraan wax na ne boobu mu ñëw fekk sëñ bi newoon ci liggéey jumaa ji ak yu mel noonu amoon jot waaye bi nga ko waxee dafa bàyyi loolu def daa koy dalal moo tax ñu ne maanaam fa mu dalee alxuraan moo tax xam-xam ba barkeel parce que si maamu ñang génnul woon sori parce que génnuloo waaye génn ba am na ay lënd xam naa daa ci ñëw waaye tax ko woon a jànge waaye bëri ñu jàngi te ba ñëwaat te maam mu ñëw mu jàngal leen kon xam-xam bu am barke la am ci loolu bi mu paree bi mu dalee ci moom alxuraan mi ngi àggale ci baay nijaayam di wax sëñ Bousso Fatou Kane moom moo ko àggaleel aliwaam ba mu jàng alxuraan ba noppi ci loolu nag ci la taqoog maanaam baayam mu koy tarbiya te loolu sax wax na ne waajuramu sax da ko laaj xalaat ne ko ndax nga dem jàngi xam-xam wala ñu def tarbiya mu ne ko defal ma tarbiya ndax ku ñuy xaar ci yow dara faaw ñu am fu ñu waajal la ndax tarbiya dafa bokk ci ususu yoonu murid maanaam fondement yi fonte yoonu murid ci la bokk parce que nit ki balaa nga koo yar balaa nga koo jox maanaam balaa mu àgg ci yàlla faaw da nga koy yar ba noppi ndax tarbiya dafa am tarqiya am tasfiya am ñetti termes yoo xam ne bokkuñu parce que loolu mooy maam tarbiya daanaka ci tënk bu gàtt rek ñaari baat moo koy leeral muy taxliya ak taxliya mooy ndab li nga bëgg a def dara faaw da nga koy raxas ba mu set mooy kon tarbiya bi mooy tax jikko yi maam razaaya yi muy feebari xol yi ne ci doomu aadama tasawuf moo koy mën a leeral kon tarbiya moo ko mën a génnee muy rëy kiñaan ak feebar yu mel noonu léegi nag soo paree nag nga def ci moom leeru yàlla subhaanahu wa taala loolu mooy tarqiya ko def ci moom tasfiya ko tarqiya ko mu doog a àgg ci maqaamaat yi nga xamee ne ci nga bëgg mu àgg ca kon loolu mënut a ñàkk moo tax dafa bàyyam na ko bi ko bàyyam laajee xalaatam mu ne ko li ma bëgg kan mooy nga tarbiya ma ndax ma mën a àgg ca fa góor ñu àgg ci loolu mu nekk ci loolu ba jàng ca moom ay xam-xam yu baree bari lu si mel ne bi mu paree ci tarbiya gi dem na jàng ci ay borom xam ci yoonu murid lu si mel ne sëñ Mouhamad Dem ñe Tuubaa xam ne bu sookoon xam nañ ko bu baax a baax ci man am xam-xamam ak ni mu jekkoo téere loxo yi ak téere yi islam yi mu yëm ci wàllum sharia ca moom la jànge ba am ca xam-xam bu baree bari ci loolu 1954 ci la sëñ bi génn si Mouhamadul Mahmoud génn dem jàngi xam-xam xam ngeen ne booba comme ni jamono mel léegi mil ko booba naan ndox dem jàngi dem booba bi nga bëgg dem Égypte la bëgg dem jàngi Misra waaye dafa dugg ci dox tànkam waaye mal asafi shadid wala xaqit akit ne aggut ndax dafa dem ba Tchad fa la yem ba fa yemee nag booba mu war a jàll fekk booba tubaab bi allemand français yi ak anglais ñu amoon problème léegi nag moom mi ngi jógee ci kan France Sénégal parce que boobu Sénégal booba français yi ñoo ko yilifoon léegi nag commandant bi ne ko del maanaam moytul di jaar dëkk yi nga xamee ne ay dëkki
maanaam anglais yi ñoo ko yore ci loolu nag mënut a jàll mu xawoon am jafe-jafe bu baax ca Tchad nekk fa ab diir yaakaar am na fa lu mat ñetti at ne fa di jaay ay kii ay journal ak yooyu ba Sëñ Fallu Mbàkke daal di yabal ak Sëñ Fallu maanaam bàyyi suñu Mahamud Ñang ak Sëñ Fallu ñoo bokk ndey kon Sëñ Fallu kon najaayam la bàyyam la kon bàyyam mu ndaw la léegi nag Sëñ Fallu yabal commandant bi fi nekkoon ne ko andil leen ma ko na ñëw wax na ne dañ ko fekk muy jaay ay solnaar dañ ko nguufaan da ko indi bi ñu ko indee Sëñ Fallu daa koy teg ci wetam mu ko doon yoral maanaam ñii jóge ci biti di ñëw di ay mbooloo njàng arab surtout naar yi mel noonu parce que si ma xam ne ku déggul arab la ñi liir mbindam xam ne loolu ku jekku làkku arab la ku ko man lool sax macha allah moo tax Sëñ Fallu da ko dénkoon mission boobu muy léegi gan yi jóge ci bitti nga xamee ne ay naar lañu dégg ñu làkk wolof wi bu ñëwee mënu laan booleel àggoon na ci sëñ bi maam aj googu mu joxoon ndigal boole woon ca si ma xam ne baara boole woon ca ñu baree bari ci yoonu murid wi ci waxtu woowa ci ñi xaw a nekk ay waxambaane ñu àndoon ak moom defoon ko aj ga dem ajoon Makka xam ne jaar nañ ci ay dëkk yu baree bari ci réewu naar yi jaar nañu fu mel ne Égypte jaar fa ba Cheikhul Azhar gën sax dalal leen après sax président bi sax dalal leen jaar nañ Liban même président Liban dalal leen après ñu doog dem Saoudia def aj ga ba añee pare njiitu Saoudia moom it dalal na leen kon mu nekkoon benn tukki bu am solo goo xamee ne maam jéggoo dayoo keroog bi nga xamee nag ne waajur wu góor nelaw na muy 1958 bi nga xamee ne waajur wu góor nelaw na ci la ñëw nag nekk xalifa baayam parce que booba waajur wu góor ay taaw ñu bari dañoo teel a làqu kon mu ñëw teewal baayam ci xilaafa gi ñu yor kër baayam waaye teewul nag bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal jóge na fi Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñëw parce que xam naa loolu sax dinaa ci leeral lu am solo parce que bala maa ñëw ci lan moo tax maanaam personnage si Mamadou Niang nekkoon personnage boo xam ne dafa arrangé procès Cheikh Abdou Lahad Sëñ Saliou bi nga wax léegi moom waxtaan daa am solo lool Sëñ Saliou bi ngay leeral ci ne maanaam Cheikh Abdou Lahad dimension bi maanaam loolu su instant bi nga wax damaa wax lu bëree bëri même sax yëmu sax ci moom kese waaye même sax waajuram góor monsieur Al Khadim dimension maanaam spirituelle bi ak dimension maanaam kii bi xam-xam bi ni ko murid yi war a analyse dëgg dafa des loolu dafa bokk ci défi yi gaara yor murid ci la bokk ñun dañuy yem ci baatin bi kese te fekk ne zahir si dafa leer waaw li ma waxee léegi ne ku dem arasa nga ñëw boo ñëwee fekk ñu fi loolu moo am maanaam sëñ bi avant baatin bi zahir si lañu war a xam ba noppi parce que zahir si dafa nekk loo xam ne moo ñu mën a jëriñ tey problème yi nga xamee ne ñu ngi koy dund ci réew mi muy problème yëpp muy problème économie sociale ak domaine boo mën a dugg sëñ bi indi na ci ay solution léegi nag lan moo tax suñu maamu ñang nekkoon personnage boo xam ne maam Cheikh Abdou Lahad da koo xëccoon teg ci wetam léegi Cheikh Abdou Lahad dafa amoon projet bu rëy projet bu ba tey dama dégg sax ñu koy waxtaanee ci mbooloo yi ndax nit ñi xamuñu ko mooy sëñ bi projet bi amoon ci tasawuf ci yoonu yàlla maam Cheikh Abdou Lahad moom moo ko jëmbat ci kaw suuf ci naka dana xaw a naqari ko liggéey nag dana xaw a naqalee leer tuuti xam naa fu ngeen xaw a yëgal tuuti niveau bi maanaam sëñ bi dafa am lu ñu woowee maanaam mujtamau Masaalikul Jinaan mujtamau Matlabu Shifaa yi mujtamau Matlabul Fawzayni maanaam Matlabul Fawzayni moom mooy dernière prière bi maam bi nga xam ne moo ba seen ci yoonu murit maam maam Cheikh Abdou Lahad bi mu ñëw fekk na booba yoon wi loolu mat na maanaam Sëñ Tuubaa génnee na nit ñi ci ak réer parce que bi ñëwee fekk na fi ay caaxaan mooy li mu indi woon ci téeram bi Masaalikul Jinaan boo seetloo Masaalik maanaam révolution la ci maam askanu Sénégal maam bi mu ñëwee fekk maanaam askan wi te bëgg na leen génnee ci ak fi mu nekk mu xool ne kat faaw ma def révolution maanaam fipp maanaam dañ def la ñuy sawra naqad critiquer mu ci wax bi maanaam critiquer nit ñi askan wi pour ñu mën a comprendre ne kat li nekk ni du yoon mu critiquer leen xëcc leen ci li ma la wax léegi muy taxlee googu ma wax léegi xëcc leen indi leen ci mu ca mën na bu sifaa léegi pour nit ñi mën a nekk mën a àgg ci tarbiya
léegi nag bu nit ñi bu ne àgg ci tarbiya boobu dañoo àgg dañoo demaat ci li ñuy wax la république nga xam ne réew mi dañuy nekk ay nit ñoo xam ne ay assemblée la ñoo xam ne dañuy nekk bokk benn bëgg-bëgg bokk benn fu ñu jëm bokk lan lu ñu bëgg muy lan muy ngërëm yàlla waaye nag da nga ko war a delloo ci njàngal mislaam loolu moo tax bi mu ñëwee mu xeex ak mboolem li fi nekkoon ci ay caaxaan muy naan sàngara geek caaxaan yi fi nekkoon yëpp parce que loolu boo seetloo daanaka mën na fa la jël appliqué ko ba doon seetloo bu baax a baax parce que loolu mënut a am bu loolu bu amul maam Sëñ Tuubaa li mu liggéey day mel ne yéen dëkk yëpp rek day raaf du am solo léegi nag kon loolu maanaam kon Sëñ Abdou kon mission boobu la am kon dafa soxla ay jëmm yu mel ne si mut Maamun Ñang parce que ñooñu ay la lañu ay dimension bi ñu am ci xam-xam tellement dafa élevé ba nga xamee ne li mu bëgg ci xalaat li mu bëgg ci wàllum doxal Touba ak ni mu bëgg fi mu bëgg a àggal yoonu murit kon dafa soxla ay jëmm yu mel noonu soxlawul ay lan ay daanukat soxlawul ay ñuy mbëkk mi leen soxla mooy ay borom xam-xam parce que yoon wi aw yoon soo àndee ak mbooloo di dox ci yoon da ngaa war a am xam-xam parce que al ilmu huwa maanaam misbaax kulli shay maanaam mooy lampe bi ñu ngi ci lëndëm kon nit ki su fekkee ne kon am ñu woon xam-xam boobu wala boog si mu laxat ënt ak ñu mel na ñoom kon mission boobu mën naa bañ a àgg fa mu jëm moo tax da ko tef ci kanamam bi ñëwee sax bi fi Sëñ Fallu nee bi jógee gis ngeen ne maanaam joxaat na ko yeneen mission yu gën a bari yu ëpp yooyu bokk na ci moo daan dalal daayira yi doon ci dëkk bi yëpp daanaka sax moo nekkoon loxo ndeyjooram daanaka rek yu ciy bari moo ko daan defal ngir ne xam-xam bi mu am te nekk ndaw te bëgg sëñ bi te xam ne sëñ bi moo ko daan moom moo ko yar moo ko tarbiyee moo ko teg kon kooku formation bi mu génnee moo tax Cheikh Abdoulaye Lahat da ko itteewu woon ci yoon wi teg ko ci kanamam daan diisoo moom yu baree comme ni ko Sall waxee woon léegi parce que njiit day war di diisoo wa shaawiru fil amri wa amruhum shura baynahum kon dañuy wax nit ki bu dul diisoo da ngay juum moo tax Cheikh Abdoulaye Lahat da fexe xamoon na loolu mu comprendre loolu fexe ba ponkal yi ne woon ci yoonu murit nekkul ay cadre boo xam ñëpp mu taf leen ci kawam ngir ne mission bi nekkul mission moom kese waaye mission boo xam ne moom mbooloo ñoo ko war a ànd ñaareel mooy it ku bëggoon xam-xam la si mu maam ñeg moom ñëpp xam ne kon koo xamee ne dem nga ba di dox jóge fii ba dox ba Égypte ngir jàng kon ko moom loolu moom dalilu ala annahu kaana muhibban lil ilmi wal maarifa kon loolu tamit mun ci woon a ñàkk nga xamee ne ni mu doon liggéeyee yoonu murit soo seetloo xilaafa yi mu fekk yëpp commencé ci xilaafa si maanaam si mu fan faadal ba ci xilaafa si mu xaar ba ni mu fi jógee yaakaar naa ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kese la nekk ndax bi mu nekkee ak si mu faadal bu jógee mu ànd ak Cheikh Abdoulaye Lahat ba pare mu ànd ak Sëñ Xaadar ba ni fi jógee mu ànd ak Sëñ Saaliw même mission yi ñu amoon ci jamono Sëñ Fallu ak Sëñ Abdou Lahad moo amaat jamonoy Sëñ Xaadar waaye nag Sëñ Saaliw moom da ko joxaat benn mission parce que yoonu murid xamuñu loolu xamuñu ñu tegg la dara waaye li nga xam mooy da ko joxaat benn mission mooy moom sax da ko teg ci kanamam moom teg ko liggéey yëpp moom ne ko léegi su dem fenn moom lay àndal tool yi moom lay àndal ba yóbbu sa got yóbbu na ko got pour muy jàngale foofu wax ne siraaju Saalik bi sax saraa na ko waaye saraa ba daa réer te loolu moo dal ci maam yoonu murid moom loolu dañuy dal bay na ba nga xam ne dañuy saraa lu baree bari waaye maa asaf day réer am sax réerut mag ñi koy barkeeloo di jàpp ko ay saafa di ko barkeeloo risaala maa ngi dégg ñu ne si saraan na ko ñi ko yoree day jàpp ne maam xëy barkeelu laa di ko barkeelu te risaala fiq lay jàngale fiq ñu ne si di barkeelu kon maanaam sur maam ñang maanaam dimension bi te ci li gën a garaaw mooy tey boo seetloo ku mën a bind arab parce que àggoon na ci daan na sensibiliser jeunesse bi ci ñu mën a xam ne tubaab bi dañuy nax parce que moom bu ñu fàtte ne ci formation sëñ bi la jógee maanaam ci marxala boobu la dund moo tax faaw mu am maanaam idéologie boobu ndax maanaam daan na bind ay maqaal yu bëree bëri daan ko tasaare ci télé yi ñu ko daan riir ci journaux yi majaal yu bëri loon bind ku mënoon bind la arab la man fan yi salaa ci gëstu waaye man damaa bett sax man yaakaar naa ni mu ko dégg ak dimension bi tellement dama sax mujjee yéem nga xamee ne ku amoon gis-gis la ku amoon vision la mooy li tax man la maam koo gis maam Cheikh Abdoulaye Lahat ku mu ko ci wetam rek mooy am nga dara ñoom duñu làmbatu duñu xoolantu
moo tax daan leen wax ne leen nañu jàng al ilmu wal amalu jawharaani li xayri ya daarin yajrubaani wa asraful aslayni ilmul qadima kama bi ata xadisun xat sama maa xam-xam mooy lépp ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi kon xam-xam boobu mu amoon di xam ne maanaam bokk na ci li mën a diigal gaalu yoonu murit mooy ñàkk jàng te fi ñu toll nii loolu da ceeb loolu ñëpp xam ñu am seetlu ñëpp yow mii li ko tee dem bokk ci mooy ñàkk jàng gi te sëñ bi da ko programmé woon bi mu ñëw dafa bind ay téere fiq téere aqida teg fi pour bëgg murit yi jàng parce que bu ñu tëbee étape bu ñu tëb rek day indi problème gisoo léegi xasida yi la ñu topp te xasida yi léegi ci nekk soo jàngul fiq bu ñëwee maanaam dalay réeral moo tax ñuy wax ay waxi daanu yooyu li ko war a mooy dañu tëb étape bu am solo mooy jàng mi parce que njàng mi moo war a clôturer leeru xasida yi ak dimension bi ngay àgg ci yàlla njàng moom moo ko mën a téye moo tax si maam daan na wax ne defee bi gën a rëcc yoon murid mooy ñàkk jàng daan na leen jàng loolu lépp muy français muy arabe muy anglais bépp xam-xam bu mën di jàng nañ ko jàng bokkoon na ci suñu si nga faal moom vision boobu la amoon parce que yoonu murid di dund di dox di dem jamono maam di ànd ak jamono di dox te jamono li mu dem day gën a sensé kon bu dañu jàngul rek kon dañ dem ba àgg foo xamee ne yooyu dana am ay question yoo xam ne maam duñ ko mën a tontu te loolu mën naa indi ay jafe-jafe kon ku bëggoon xam-xam la ku amoon xam-xam la tamit wax dëgg yàlla te ñim nekkaloon ci ëttub Cheikh Khadim ñëpp ñi ay kilifaam liggéeyal boo xamee ne mu ci xalifa yëpp mooy xalifa yi ci doomi sëriñ bi ñi fi nekk ñëpp même sax ñi nga xamee ne sax ay sët lañu commencé si Sëñ Baara ba ci seen Mouhamadou Mountakha mi fi nekk tey yàlla saa borom guddal fanam nga xamee ne ci jamono si Mountakha moom booba mag la mënututa defati yu bari ndax booba mag la xam ne bokk na ci ñi gën a gudd fan ci yoonu mu ci la bokk suñu maam ñang bokk na ci ñi gën a gudd fan ci yoonu mu wax naa 1927 ba 2023 yaakaar naa kon téeméeri at yaa ngi ko manqué du bariwut kon fekk na lu baree bari te ku moo bokk na ci ay téere yu mu taalif Sëñ Fallu moo ko digaloon ni ko taalifal maam seen yoonu aj go moo waxoon léegi ak ji ko booy woon Sëñ Baara ak ñu demoon ci aji Màkka da ko bind bokkoon na ci téere boobu mu bindoon ci maanaam ci histoire yoonu murit muy an-Nahjul Qawim fi seeti Cheikh Khadim téere boobu moo ko bind ak garabu Touba ak am téere yu bari yoo xam ne maam jaar-jaare borom Touba lay wax bokk moom moo ko bind day taalif ci ay taalif yu baree bare waaye li gën a leeral dimension scientifique bi mooy ne boo xoolee sëñ la xam daana ko yebal ci ay ndaje yu baree bari ndaje yu rëy yu mag yi amoon yépp sëñ bi sëñ la xam moo daan yebal bokk na ci ndaje yooyu am na ñu wax la congrès des jeunes musulmans du mondial maanaam xale yi waxambaane yu ñu daal bi amoon Trabous nga xamee ne dire woon na 13 juillet ba 27 juillet daanaka fukki fan ak nangam ne fa ak ñoom nga xam ne boobu sëñ moo yebal directement mu nekkoon fa kon xam nga ne yoonu mu ni mu bëri ay kàngam su ko yebalee kon moom kon am na lu mu doon waaw ci topp mooy la semaine culturelle di l'islam et mouridisme bi amoon Paris UNESCO nga xamee ne moom it booba seblaat moo la yebaloon mu dem fa même sax la congrès international bi amoon Irak nga xamee ne al wazir al awqaf wa shu'un islamiyya bi newoon Irak 1881 moom la ñu yabaloon mu demoon fa teewloon fa yoonu murit même sax al aidul ulfi li Azhar Sharif wa Azhar ñoom it feggoog ñoon def ca Azhar nga xamee ne ministère ñoo ko doon def moom it moom la fa yabaloon mu teewloon fa yoonu murit kon loolu ma nekkoon ay maanaam dimension bi mu amoon ci wàllum xam-xam parce que dimension boobu nee naa léegi loolu moom mooy leeral li taxoon mag ñi ak maam xilaafa gi teewoon ko seen wet mooy xam-xam bari bi moo ko ne nekk ku amoon ku mën a way la ku mënoon a way lool maanaam way na sama laxal mi ay way yu neex a neex bokk na ci xëy mu wax naan Abdul Ahad Mbacke Cheikhi xudwati na sanadi mu ne Sëñ Lahad Mbacke mooy lan moom mooy sama royukaay di sama sëriñ di la nekk sama wéeruwaay bal walidun qad xabaana shuhatan wa ula huwa shujaau huwa almiqdaamu qaiduna
ila siwa siraatil mustaqimi bala waxte yu bari ñëw bi ci biir sax di leen di wax maanaam immigration yi nga xam ne maam Sëñ Lahad da koo def ci Touba mu nekkoon yu bëree bari mu wax ne mooy li mu wax léegi ci téere bi wax léegi Matlabul Fawzayni boo seetloo bayit ya loolu même ci Sëñ Lahad si loolu dafa am solo daal maanaam Sëñ Lahad ni mu décortiquer téere bi maanaam Matlabul Fawzayni ak ni mu ko appliqué tellement daal niveau bi dafa duñu sax bàyyi xel tellement dafa kii daal dafa garaaw doo xam sax daal noo ko mën a leeral daal da ci am loo xam ne da nga koy mën a expliquer waaye doo ko sax mën a leeral bokk na ci yooyu ci yi mu réalisé ci yoon wi mu wax ne walil xadimi bana xastan wa maktabatan gis nga xam ngeen ne moom sax la Sëñ Lahad defoon kilifay daare kaamil ci jamono boole woon ko xam nga booba xamoon na ne maam booba Sëñ Lahad xamoon na ne booba mënut a yor yooyu waaye mu wax Senghor mu am ku ñu ko booleel mu ku ñu wax Sëñ Aliou Ndaw boobu moo yoroon wàllum daare kaamil waaye booba kilifaam mu nekkoon si Maamu Ñang kon taxawaay boobu taxawaay bu war a mooy xam-xam bu bari bi mu amoon ak wàccaay bam ñaareel mooy daare kaamil téere yi fa nekk yëpp moo fa indi moom la Sëñ Lahad yabaloon mu dem réewu naar yi indi fi téere yi te téere yooyu maa ngi wax lu bari sax surtout jotaay xam-xam yi ne daare kaamil dañ ko war a ubbiwaat dama am dañoo war defaat ay yeneen liggéey ci kaw ñu génnee téere ya fa nekk man yàlla dimbali ne mas na ma am benn chance ba dugg ca biir a biir ba ñuy def bac waaye allahu akbar la fa nekk ci ay téere am téere yoo xam ne moom da nga ko daan dégg waaye fa nga ko gisee yooyu dañ ko war a génneewaat ak yeneen i secret yoo xam ne war naa génn ci ay téere yu am solo yoo xam ne moom ba nga ko jëli ko ngir ne ko andi ngi teg waaye da ko andi ngir lan ngir ne yoon yi mën ko soxla ëllëg moo tax yooyu murit war ñoo taxawaat bu baax a baax ci wàllu xam-xam mënut a ñàkk kon mu ne bana xasran wa maktabatan fiha wa jaamia bi si mu ko àggale ci la bokk ci mébéti Sëñ Lahad la bokk parce que si seen wax lu am solo léegi parce que bañ na tubaab yi ndax ñu moo tax mooy nañ jàngi mu yokk ca wax yu bari wa fajjaral arda abaaran muwazzaatan ala al madaini min kelal ila kayal baghdada tuuba murit daarul xadimi kada kashaami wa njank wa ndaamaanu wal belala kullu hadihi al amakinun qad wazaa fiha cheikh abaaran muwazzaa ay abaaran maiya kathira wa daaru rahman guy mbaamun wa bakkaraxul waaw kër kàbbu laatansa biiral xëyri yaa rajula ay béréb yu bari yoo xam ne maam 27 phrases yooyu ñuy wax ci Touba si ëpp ma ko def parce que xamoon ne dëkk bi day màgg te màgg yi màgg de aji woo ndox ak dëkkuwaay bu baax kon lii mi wax nii sëñ moo ko way kon di wax di leeral yi nga xam ne sëñ Abdou Lahad maam doon na ko maam defal na ko Touba mu ay liggéey yu rëy waaye xam-xam boobu may wax rek ci côté boobu àggoon na ci ba sëriñ Chouaïb bu wax na ne daan na wéet ak moom daan na jóge këram daan dem ba fële ba ca côté Gédé ca guy lan guy tu lay fàtte xam guy féex lañ ko xawma daan na fa dajee fande bu guddee wax nañ ne sëriñ Chouaïb bi daan jóge këram ñëw ba ci këram fëgg ko ñu ànd dem ba foofa ñu fa daan toog daan waxtaan wax ne daan fa jàng daan fa tari alxuraan lu bari ay léegi tamit daan fa tëral ay téere xam-xam yu su mel ne surtout téere yi mutasawwifoon yu mag yi yu su mel ne ay xuutul xuluub ak ihyaa ulumuddin bu imaamul Ghazali ak téere yi tasawuf yooyu nga xam ne dafa laaj xam-xam maam kese doyut dafa laaj saalik boo xamee ne jaar na ci waaye nag saalik bi dafa laaj mu nekk alim parce que loolu mooy tax mu mën a décortiquer téere yooyu pour doo ko mën a xam te suñu champs yi koo xam ne xam-xam ak tasawuf ak jaam yàlla kese moo ko ñoroon loolu moo taxoon suñu champs yi da ko tëj maa ngi xëcc ci kanamam daal teg ci wetam ngir xam gim xam ne dafa ñawoon ak xam-xam bu bari bi ak talibe gi ak ni mu dëddoo àdduna mu ko daan ñu toog daan waxtaane téere yooyu ngir kat ñu mën cee génnee ay xam-xam yoo xam ne dana leen mën a jariñ kon loolu li muy wane day wane dimension scientifique bi ma wax léegi ci lan si Mouhamadou Mamoune Niang nga xam ne am na ko nekk taxawaay boo xam ne maanaam taxawaay bu rëy la ci yoonu murit moom it wax dëgg yàlla nekkoon na jàmbaar joo xamee ne jikko yi mu amoon jikko yi rafet dong la amoon kaana xuluquhu
alquran jikkoom mooy lan mooy quran maanaam loo gis ci axaan rek su ma wax rek jàpp ne mang ca tabe woon loolu wax na àggoon na ci sax ba ne du lan dañu denc ngir lan ngir maanaam donn gi ñu donnu Cheikh Ahmad Bamba ak donn gi ñu donnu maanaam annabi sallallahu alayhi wa sallam parce que sama sallam ñoom daan wax ne man dafa xaraam ci man may denc man su ma amee lu ma dund rek doy na da doon sëkk damaa war a joxe damaa war a saraxe loolu moo tax sëñ bi danoon denc dara loolu moo tax maam ñi ko doon ñëpp ci yoonu yàlla daaw ñu denc loolu ma ci benn histoire bu xaw a yéeme rek muy imaamu Shafii ak Ahmad ibnu Hanbal ba nga xamee ne dañoo mën say bu mag ba di ko laaj ay question yu bari ca fiq mu ne ko bëggoon naa yéen loolu génne azaka xam naa la tënk boo jël rek mu ne ko azaka de ci ñun wala ci yéen mooy ci waa xaqiqa wala ci waa sharia ndax xaqiqa sharia am na waaw mu ne ko ci ñun moo ko ñun ma xam nga ko ni islam jàngalee wax atte yeeg yëpp nangam ki nangam ba mu jeex ne ko bu dee ci ñun nag mooy ñun moom dañoo araamal ñu denc dafa xaraam ñuy denc maanaam ñàkk teggin wala ñàkk sant yàlla mooy suñu borom jox la xéewal jox la alal nga am soxla bu noppi denc ko loolu maam ñoom xamu si lu ñu xam mooy lan suñu paree dañ koy joxe jullit ñi kon si Mouhamadou Mamoune Niang loolu mu ne ko ay jikkoom nekkoon ku tabe lool ku bëggoon xam-xam ku ñemoon jaamu yàlla ku fonkoon mag ñi ku fonkoon xilaafa gi musa jóg ak ñoom ci dara ci lenn léppam Sëñ Tuubaa la woon léppam njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam ndigalal yàlla la woon ba ni mu fi jógee ni ñaan suma subhaanahu wa taala yokk ay leeram te tasuñ ci ay barkeem bi jaahi cheikhihi wa xudwatihi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wa bi jaahi cheikhihi aydan wa bi jaahi wasilatihi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa bi jaahi Quran wa bi jaahi sahabatul amma ajmain kilahum ajmain kon maa ngi tënk foofu kàddu gi di jéglu bu baax xam naa lu ci dëng rek ñu xam ne man a maa xamul dara rek di tuub bu baax a baax xam naa lu jub rek ñu xam ne ñàkk sant suñu borom di ñaanal bu baax sëñ bi kilifa gi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Cheikh Abdou Karim Mbacké su mekk fan gudd ak wér-gu-yaram bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam di jéglu baax ci teewaay bi nag sëñ Saliou kilifa gi nekk fi may wax sëñ Alaaji ne fi may wax loolu di teggin waaye ndigal rek samaan wa taatan mu di dugal kon maa ngi teg foofu sama kàddu di wax asalaamaaleykum wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu al oustaz Serigne Mor Niang wax dëgg waxtaan wi am na solo lool ni nga indee leeral sëñ Mouhamadou Mahmoud comme ni nga ko waxee ci nam gën a àdduna na muy dalay xam-xam ba ni mu nekkee ci liggéey bi wax dëgg yàlla ni nga ko leeralee am na solo lool ñu ñaan suñu borom fay la ci waxtaan wi te ñu yàgg koo teewee ci at yu bëree bëri noonu nag lañuy sant Serigne Saliou Kajoor Serigne Saliou Mbacké Kajoor moom itam ci waxtaan wi am solo bi lool di ñaan suñu borom fay leen ci barke borom bis bi kon xam naa dañuy daal di wëyal liggéey bi jox kuréel Hizbut Tarqiyyah Géejawaay nga xamante ne ñoom ci ndigalal sëriñ bi la ñuy fas yéene incha allah yëkkati seen yéene ci bis bi ñu ñaanal leen suñu borom defal leen tawféex ba araf yi ñu fiy jàng suñu borom bis ko muy tiyaa ba yu yaatu ci barkeb Sëriñ Abdou Lahad bismillah